waaw yu mel nii nag yenn saa yi boo gisee askan wala koñ wala boog moo xam daal lu mën a doon ñu takku na dañ koy jëlal dañ fay jëlal seen bopp parfois day nekk loo mën a saluer parce que yenn saa yi dama naan yenn affaires yi am ci yenn dëkk yi wala yenn gox yi ña fa dëkk ñoo ñàkk fayda ñu bëri ñu mel ne man it loolu la ñuy yaakaar waaye daa fekk ne it fajal sa bopp moom du pexe ndaxte booy fajal sa bopp surtout ci situation yu mel nii ci genre nit yi nga xam ne ñu mel nii surtout dañuy am benn sadicité bu nekk ci ñoom lu ne mën na fa xew moo tax lu ñu mën rek mooy comme ñoom lu leen metti la bu ñu yónnee vidéo yi jéem naa am sax ku ma woo di ko laaj ci Jëppal Liberté 4 dëkk xaw ma affaire yooyu noonu mu ne moom dëkkul koñ yooyu noonu mais bon mi ngi dégg ay rumeur que ne yooyu commencé na fa bëri après ci la ma sax ki ma yónnee vidéo yónnee waat après les audios ñu gis ne waa koñ bi ñoom li ñu bëgg a décider mooy takku ba dëgër def benn say régler problème bi une bonne fois laa nag doo xam lan lay jur buñ ko bëggee régler mooy cette question de prostitution daa leen tegal vidéo bi léegi ngeen gis que ni Liberté 3 Jëppal mi xale yi di défilé li ñuy def sol lu bon di cagatu ci mbedd yi te nëbbatuñ ci lenn loolu nag ñun suñ responsabilité aussi ñu woo ci le ministre de l'intérieur moom mi nga xam ne si moom mooy garant de l'ordre public war a aar nit ñi aar seeni njaboot ak mu war ci ànd ak ñi mu ci war a àndal yépp ñu def ci liggéey bu am solo bu dee ay réseau la ñu démantelé ko bu fekkee ay xaw ma nu mu doon daal yu waay mais baaxul ci askan bi donc responsabilité bi la moom Maître Bamba Cissé mu jóg ci jéem a soulager les populations parce que tiit nañ ci njàqar lañ nekk ñoom ak seeni njaboot kon là ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen seetaan ko lii lañ leen indiloon tey ci wàllum naqar bi ñu amee fii ci entre Sicap Liberté que Sicap Jëppal lii la ñuy dund chaque jour ay at ay jigéen yuy jaay seen bopp yuy nekk ci koñ bu ay famille de kenn mënu fi am jàmm ndax ay jigéen yuy jaay seen bopp nee nañ kenn mënu leen fi dara di sol yu bona bon te fii suñuy doom ñoo fi dëkk ay xale yu ndaw yónnente ñu leen di yónni yi dem ak di ñëw ñuy gis lii guddeeg bëccëg suba ngoon 18h ñu commencé fi ñëw ñii nekk ci biir koñ bi di va-et-vient di lëmbe waaw lii nag ñun sonn nañ ci trop ñun habitants yi dëkk fii sonn nañ ci waaw donc na ko ñëpp partagé ñëpp jot ci bu ko defee autorités yi dimbali ñu si parce que lii sonn nañ ci trop ça fait ay at des années et des années ñuy dund lii amul weeru koor amul laylatul xadri amul gàmmu amul màggal chaque jour ñoom ñi ngi fi maire bu toog la di jaay boppam gis nga kooku mi ngi noonu di raw waaw kooku tamit buntu kër jàmbur la toog waaw ñoom ci buntu kër jàmbur la ñuy toog nekk fii ba ay 4h du matin 5h du matin parfois sax dañuy nekk di xeex di yuuxu si koñ bi nit ñi di nelaw ñu ngi leen di yee léegi xale yu ndaw yi sax dañuy romb ñu leen di wax naan chéri kenn ñemeetul taxaw nga doon jigéen nga taxaw sa bopp koñ wala nga gan taxaw sa bopp koñ parce que boo taxawee foofu rek kenn ñëw ne la ñaata ngay demee wala ndax da ngay dem xàmmeetuñu kenn te ñoom ñi koy def ñi ñëpp dëkkuñu fi fu sori la ñuy jógee ñëw fii di fi jaay seen bopp sonn nañ lool gis ngeen ko kii daa waxaale ba pare waaw mi ngi noonu di waxaale waaw gis nga ko waaw gis nga ñu ngi nii di dem waxaale nañ ba pare ñu ngi nii di dem nii nañ dëkkee ak ñun nañ leen def maximum de partage ngeen dimbali ñu ci pour que ñu xeex lii ngir yàlla parce que lii sonn nañ trop si ñii nii ci jigéen ñii sonn nañ ci ñoom waaw bu leen neexee ngeen dem jaay seen bopp fu leen neex si biir néeg yeeg yéen a xam mais mbedd mi ngir yàlla bàyyi leen mbedd mi xale yi dañ fiy romb xale yi dañ fiy dugg xale yi dañuy génn di dem dox seen soxla xale yi dañuy génn di foo yi ñuy gis ni daf ñuy loral suñu doom yi
indi ñu musiba indi ñu ay sobe ku leen saaga wala nga xas leen wala nga leen jóge leen fii ñu dem porter la plainte parce que dafa mel ni am na lu leen ngemb de parce que fit gi ñu am bay taxaw fii ci diggu koñ bi ñëpp di romb lamp yi ne ray tàkk ñu am fit nekk ci koñ bi di dem ak ñëw daa mel ni am na lu nekk seen kanaaw